dañu am ben site internet bu tuddu yolele.com. légui dañu fa am ay émission radio yu bari ci internet bi alterné bu nek bu midi joté fi ci New York dana waxtan ak Abdou Latif Coulibaly. Émission bi mi ngi tuddu ci français question à Abdou Latif Coulibaly lay xew ci rewma ci ay bis gi yep nu waxtané ko Latif wax ñu lim ci xalaat dañu am itam ñeenti kangam yo xamné wër wu nek ku ci ne danañ wax ak yow ben yon ki jëk moy Elhadj Ibrahima Sall mo nekkon ministre du plan bu Sénégal aljuma ji jëk ci wër yi mom lañuy waxtanal ci lu jëm ci mbiri finance ak mbiri kom kom ci wër woow bi ci top ci walu politique Modou Diagne Fada mi nekkon ministre ci gouvernement président Ablaye Wade te mu nek vice président assemblée nationale mom lañuy waxtanal ci nu mu gisé ni fimu bok mom muy wa kër président Ablaye Wade ni ñu yoré réew mi bu bobu wesso benen aljuma bi muy ñettel bi dana ñu waxtaan ak ki di Abdoulaye Makhtar Diop te mu nekkon ministre ci jamono ay Abdou Diouf momit mu wax ñu wa opposition bi ni ñu gisé ni ñu yoré réew mi bu lolol wesso jambour bo xamné yaak ngeen ko dégg muy Mohamed Mbodj bu forum civil moy waxtaan ak ñun momit ci ni ñu yoré réew mi ñenti aljuma yu nekk ci wër wu ne ñenti kangam yoyu dañu delu ci waxtaan ak ñun ci yolele.com kon nak japp leen ko midi bu joté vendredi bu nek ngeen tambali di nu deglu ci internet bi yolele.com.